asalaamaaleykum waa PolyglotHouse maa ngi leen di nuyu bu baax di leen dalalaat ci kër gi fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci beneen leçon bii nag ab yeggali la jamono jee ci gannaaw dugaloon naa fi leçon di ci jàngale limat yi maanaam numéro yi ci anglais wàññoon nañ doon nañ jàng 1 ba 20 1 up to 20 waaye nag bii dañ ci yeggali njàng moomu dinañ compter 21 21 up to 1000 maanaam 1000 ak lu ci topp sax dinañ ci am yeneen numéro yoo xam ne dinañ ko ci tofantal boo defee dina leen dimbali bu baax a baax numéro bu taxaw seen kanam wala numéro bu ngeen bëgg wax wala numéro bu leen nit wax bu ngeen teewloo leçon yi bu njëkk ba ak bii bu fekkee ne nag yaa ngi soog a suivre leçon yi dama lay ñaan nga dellu xool leçon partie 1 bi ba pare bu ko defee nga soog a ñëw xool partie 2 bi sinon mën naa compliqué ci yow bu nekkee ne tamit xooloon nga ko partie 2 bi tamit dama lay ñaax nga seetaan ko ba mu jeex tàkk ndaxte ci biir dina am détail yoo xam ne dina am ay leeral ay explication yoo xam ne au fur et à mesure maanaam ci may gën a dem ci leçon bi laa koy indi ndànk-ndànk di ko ci dugal bu ko defee yow boo déggee ma ne dinañ compter 21 ba 1000 du nekk dañuy compter di dem 21 ba egg 1000 non non dañ lañu wan ay yoon yoo xam ne boo ko defee da ngay jël fee jël fii jaari boole bu ko defee numéro yi mën a taxaw waaw di leen fàttali rek ne bu fekkee ne abonné woo woon nga abonné bu fekkee daawoo partagé tamit yoon la nga commencé partagé ba mën a yegg ci ñeneen ñi nga xam ne yitte woon nañ jàng langue bu demee ne espagnol wala anglais waaw comme ni ma koy faral di waxee tamit numéro baa ngi noonu ci écran bi képp koo xam ne bëgg nga xóotal sa njàng ci anglais wala espagnol boo ci jokkoo ak ñun incha allah dina la ci indi leeral wax la inscription yi nan lay demee mensualité yi nan lay demee cours yi nan lay demee ak nan lañ koy doxalee waaw kon képp ku mu yitteel rek jëlal numéro bi nga wooñu wala nga envoyé ñu message par WhatsApp incha allah dinañ ci leeral bu baax a baax kon ñu dugg ci leçon bi. Twenty-one, 21 waxoon naa leen bii passé ne maanaam xeetu waxin yi mën naa wuute waaye benn la comme ne woon naa leen 20 muy ñaar fukk bu ma neexee ma ne 20 bu ma neexee ma ne 20 ñaar yëpp a baax waaw moo tax fii ma ne 21 wala 21 ñaar fukk ak benn 21 xam nga jàng nañ 20 jàng nañ 1 fii dañuy jël 20 ak 1 boole ko muy 21 muy ñaar fukk ak benn 21 22 2 tamit jàngoon nañ ko 20 tamit jàngoon nañ ko kon lii ay yoon la loo xam ne ay leeral la yoon par exemple comme moo tax ma ne leen partie bi nga xam ne moo njëkk ci leçon bi muy partie 1 bi bu fekkee jàngoo ko wala teewluwoo ko woon boo bëggee ñëw fii mën naa xaw a compliqué moo tax tamit damay dellu di la waxaat bu fekkee ne teewluwoo woon partie 1 bi delluwaatal ci vidéo yi nga xool partie 1 bi nga teewlu ko ba pare ba mu dugg ci sa bopp bu ko defee boo ñëwee ci bii nii day yomb ci yow loolu ndax day mel ne dañuy jël fee rek daal di boole mu doon beneen limat kon ni ma ko waxee sànq 2 jàng nañ ko mooy ñaar 20 tamit jàng nañ ko mooy ñaar fukk kon ñaar fukk ak ñaar mooy 22 dañuy jël 20 toftale ko ak 2 muy 22 ñaar fukk ak ñaar 22 30 waaye balaa ñuy jàll ci fanweer kon noonu ñu ko wanee 21 22 noonu nga koy continuer di wax 23 24 25 26 27 28 29 boo xoolee kon foofa daanaka dara lu bees amu fa lu dul dañoo jël limat yi boole leen muy génne beneen numéro baxte jàng nañ 1 ba 20 boo xoolee 21 ba 29 tamit 1 2 3 4 5 6 7 8 9 muy benn ñaar ñett ba juróom-ñeent xam nga kon da ngay jël rek di toftale da ngay jël 20 muy ñaar fukk toftale ci yeneen yi
21 22 ba mu egg 29 bu ko defee tamit ñu jàll ci 30 nee naa la boo koy prononcé da ngay jël sa catu làmmiñ bi dugal ko ci sa diggante bëñi kaw ak bëñi suuf daal di pousse air bi mu génn muy doon 30 30 muy fanweer 30 fanweer 31 30 mooy ñi jàng sànq dañ koy toftale 1 delluwaat comme bi ñee 20 21 30 31 muy fanweer ak benn 31 fanweer ak benn 31 32 fanweer ak ñaar 32 37 muy fanweer ak juróom ñaar dañoo tëb yenn yi daanaka comme ni mu demee woon 20 rek da ngay wax 31 32 33 34 35 36 37 fanweer ak juróom ñaar 37 boo defee tamit fa la ñuy jógee dem 38 39 40 xam nga jàngoon nañ 4 mooy ñeent 40 mooy ñeent fukk 40 ñeent fukk 40 ñeent fukk xam nga kon bii mook 30 bu bees la bokkul ak yi nga xam ne jàngoon nañ léegi kon dañuy jël 40 daal di continuer toftal ci yeneen yi ñu xool lu ñuy jox 40 dañu am 41 ñeent fukk ak benn 41 wala ñu ne 44 ñeent fukk ak ñeent 44 ñeent fukk ak ñeent 49 ñeent fukk ak juróom ñeent 9 mooy juróom ñeent 40 ñeent fukk 49 ñeent fukk ak juróom ñeent 49 50 jàngoon nañ 5 mooy juróom waaye bu dee juróom fukk mooy 50 parfois sax di nga dégg ci wolof ñu naan la 50-50 xam nga 50-50 wala xaaj maanaam xam nga 100% boo ne 50-50 mooy nga jël 50 ma jël 50 50 mooy juróom fukk 50 juróom fukk 50 51 dañuy jël 50 toftale ci 1 bi nga xam ne jàngoon nañ ko muy 51 noonu lañ koy continuer ba 59 par exemple nga ne 52 53 54 55 56 57 58 59 51 juróom fukk ak benn 51 53 ñu bàyyi ci xel bu baax ci prononciation bi parce que boo nee tree mooy garab tree
3 mooy garab bokkul ak 3 bi prononciation bi th la sa catu làmmiñ bi comme ni mu ko waxee moom ngay dugal ci diggante ba ñi kaw ak suuf muy 3 53 3 53 juróom fukk ak ñett juróom fukk ak ñett 58 8 juróom ñett 50 juróom fukk 58 juróom fukk ak juróom ñett 58 58 58 58 60 60 60 60 60 comme amoon nañ 6 mooy juróom benn 60 mooy juróom benn fukk 60 juróom benn fukk 60 60 60 60 muy baat bu bees moom it 60 juróom benn fukk 6 juróom benn 60 juróom benn fukk moom it buñ ci toftalee benn muy 61 juróom benn fukk ak benn 61 61 61 61 61 juróom benn fukk ak benn sixty-six 66 66 66 66 boo koy soog a wax mën naa xaw a jafe tuuti ci yow parce que day mel ne tongue twister li anglais di wax tongue twister mooy luy mel ne da ngay wañaar sa làmmiñ wi xam nga di ci di ko tàggat ci dara xam nga am na yoo xam ne ci anglais ay expression xam naa ci def vidéo sax yu demee noonu yoo xam ne da lay permettre nga mën a ni ñu koy waxee sax tàggat sa bopp nga mën a tàmmal sa làmmiñ baati anglais yi waaw muy tongue twister tongue ci anglais mooy làmmiñ twist mooy wañaar tongue twister moo lay comme genre yu demee noonu la 66 66 66 nañ tamit 70 70 70 am na ñu naan la 70 70 70 xam nga waaye tamit baax na bu la am na ñoo dañuy tëb tee bi duñ ko wax ne la 70 70 bu la neexee nga ne 70 bu la neexee nga ne 70 70 70 man 70 laay wax 70 juróom ñaar fukk 70 buñ ci toftalee 1 muy 71 71 wala 71 71 71 71 juróom ñaar fukk ak benn 71 71 nañ tamit 77 77 77 waaw mais bul fàtte ne danga naan 71 muy juróom ñaar fukk ak benn 72 juróom ñaar fukk ak ñaar 73 74 75 76 77 77 mooy juróom ñaar fukk ak juróom ñaar boo fa jógee dem na 78 79 xam nga 80 dangay mel ne ku naan 80 man it
bu ma nee lu si bëri 80 laay wax 80 comme dama naan të au lieu t bi moo sonné ko të comme d laa koy 80 di nga dégg sax lu bëri surtout boo nekkee côté États-Unis noonu nga koy déggee 80 mooy juróom ñett fukk 80 wala 80 mooy juróom ñett 80 mooy juróom ñett fukk 80. Eighty-two juróom ñett fukk ak ñaar ñoom it comme ni moo ko waxee yeneen numéro yi niñ ko defee rek mook bii ñoo yem it dañaa 81 82 83 84 85 86 87 88 89 après nga soog a jàll bi ci des kon 82 juróom ñett fukk ak ñaar 82. Ninety juróom ñeent fukk gis ngeen ne sànq dama tëb tee bi 90 en général tamit lu ci bëri loolu laay wax surtout boo nekkee ci ay conversation wala di wax ak nit en anglais yu ci bëri da ngay dagg am na lettre yoo xam ne da nga koy mel na ku koy tëb 90 mooy 90 juróom ñeent fukk 90 99 wala 99 juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent waaye tëbuñu 90 jógewuñ 90 rek dem 99 dañuy si def 91 92 93 94 95 96 97 98 99 mooy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent par exemple boo demee États-Unis am na boutique yu bëri yoo xam ne nii lañ leen di tuddee 99 cents wala 99 store boutique boo xam ne daanaka lépp loo fa jël rek lii lay jar 99 cents maanaam dollar bu manqué tuuti 99 pour rek woo clients yi xam nga boo defee loo fa jël comme ni ñu naan am na fii yaakaar naa amoon na Sénégal bitig yoo xam ne 1000 francs lañ ko lépp 1000 francs loo jël 1000 francs waaw bii boo demee États-Unis côté yi ay dollar store wala 99 cents store boo xam ne noonu lañ koy tuddee 99 cents waaw. léegi 99 dañ fay jóge dem 100 olof naan ko téeméer 100 lii man def naa ci erreur ba tàyyi parce que téeméer pour man mooy 500 ci wolof waaye boo koy bu dee wàññi téeméer mooy 100 100 téeméer 100. beneen nit rek dañ ciy toftal beneen muy 101 lii différence bi mooy yu njëkk yi par exemple tey suñ jëlee 20 dañ naan 21 suñ jëlee 30 31 32 41 51 61 81 91 waaye buñ demee 100 dañ naan n 101 comme wolof ni mu koy waxee téeméer ak n bi mooy ak 101 téeméer ak benn 101 téeméer ak benn waaw ñu bàyyi ci xel bu baax à partir de 100 ñu ngi naan 101 102 104 109 110
waaye fii tamit bu la nee par exemple xam nga yële dañ daan yem ci let's say 81 ba 82 83 84 85 86 89 bu boobaa dañuy changer jëm 90 waaye fii bu dee 100 mën nañoo dem ba 199 par exemple 199 bu ko defee ñuy dégg 200 waaw bu ko defee kon daanaka boo yeggee 100 liñ jàngoon nii yëpp ci partie 1 beeg 2 bi yëpp day ñëwaat xam nga 110 111 113 120 141 160 xam nga bu boobaa da ngay jël daanaka liñ jàngoon lépp boo waxee 100 toftal ci ça dépend ci numéro bi nga xam ne moom nga bëgg a wax waaw kon muy lu am solo loo xam ne tamit day baax ñu xamee ko noonu kon loolu moo taxoon ci biir explication ci commencement bi ma ne leen nekkul ne dañuy commencer di compter 21 bu jëm 1000 non parce que loolu day gudd waaye comme ni ma leen ko waxee dañuy jël fii jël fële boole comme boo ngeen xoolee partie 1 bi liñ ci jàngoon 1 ba 20 daanaka moom lañ jëlaat 1 ba 9 bi moom lañ jëlaat di ko toftal ci yeneen numéro yi comme bu ñëwee ci 20 muy 20 21 ñu toftal ci ba 9 ba 29 29 buñ demee 30 ñu toftal ci 1 2 3 4 ba 9 après noonu ba mu jeex waaye buñ xasee yegg ci 100 léegi dañ ciy toftal dootul yamati 9 rek mais day continuer ba muy yegg 199 199 bu ko defee ñu soog a dugg ci 200 moom it même chose 201 202 200 ba mu yegg 299 ok beneen exemple 141 141 téeméer ak fukk ak benn 141 par exemple parfois mën ngaa dégg nit ne 141 waaye grammaticalement da ngaa war a wax 141 waaye du ñàkk nga koy dégg nit ñëw sauté n bi comme ça dépend rek ci waxtaan wi wala yu demee noonu mais tey boo demoon ba koy bind bëgg a bind lu correct nga ne 141 am 200 njàng mi da daal di commencé yombaat parce que jàngoon nañ jàng nañ 100 léegi bu boobaa dañ naan 200 mooy ñaari 100 mooy ñaari téeméer par exemple ñaari téeméer 200 waaw 200 bu ko defee foofu tamit ñu commencé compter jëm ba 299 mi mooy 1000 junni waaye comme bu ñu jógee ci tëbe 200 rek ñëw ñu bëri mën nañ ne waaw lii non mais li ci am mooy comme niñ ko jógee 100 di compter 101 102 ba yegg 199 muy 199 bu ñu fa jógee dem 200 muy 200 moom la ñuy def tamit 200 ba 299 bu ñu fa jógee dem 300 jóge fa dem 400 500 600 700 800 900 muy 900 ba 999 bu ko defee ñu jóge fa dem 1000 muy 1000 junni kon buñ fa jógee tamit après dinañ indi beneen numéro boo xam ne 1000 bi dinañ ci teg dara muy 1000 mooy junni. waaw boo gisee numéro bi da nga naan 1000 jàng nañ ko 200 jàng nañ ko 50 jàng nañ ko 9 jàng nañ ko muy 100 1259 1259 1259 junni ak ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent baat yi yëpp jàng nañ ko maanaam numéro yi yëpp jàng nañ ko
boo xoolee 9 jàng nañ ko xam nga 50 jàng nañ ko 200 jàng nañ ko 1000 jàng nañ ko. kon boo xoolee numéro bii nii lu muy rëy lépp amul dara loo xam ne da cee bees li ci nekk lépp pour nga wax ko jàng nañ ko commencé ci leçon bu njëkk ba ma leen di fàttali ne am na leçon bu jiitu bi bu fekkee ne am na nga jafe-jafe comprendre dama lay ñaan nga dellu jàng partie 1 bi ba pare bu ko defee boo ñëwee jàng leçon bi day yomb ci yow comme ni ma ko waxee woon ci début ba kon muy 1259 junni ak ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent 1259 ok kon loolu mooy numéro bi bu ko defee tamit yeneen numéro wi ñu leen mënti jox boo ko tiimee da ngay jël rek niñ ko kiiwee noonu nga daal di koy wax benn par benn bu ko defee boo paree day doon numéro bi nga xam ne moom nga bëgg a wax. waaw kon sama gars yi leçon baa ngi noonu dañ koy yemale foofu bu ko defee mu bañ a gudd lool bien vrai que ne daanaka li ci bëri lépp jàngoon nañ ko ba pare waaye am na ay quelques baat yoo xam ne ay limat yoo xam ne yu bees lañ ci te mën naa xaw a compliqué léegi dañ leen koy yemale foofu léegi dinañ déglu tamit ci commentaire yi bu fekkee ne am na dara loo xam ne leeru ci wala am na dara loo xam ne bëgg ngeen ñu yokk ko ci rek wax leen ma ko ci commentaire yi incha allah dinaa ci ñëwaat def ci sama kéem kàttan ba mu leer lan naññ ci bopp ñëpp waaw di leen fàttali rek ne yéen a mën a jàpp ci liggéey bi tamit di partager vidéo yi bu ko defee mu mën a yegg ci nit ñi gars yi moom fi mu toll télécharger vidéo yi la ñuy def toog di seetaan mais loolu tamit baaxul boo koy def bàyyi ko te ngay partager ñu ngi leen koy ñaan te ngeen abonné bu fekkee ne abonné leen bu ko defee beneen leçon bu ñëwee ngeen mën ko gis automatiquement waaw kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen dox di daje ci lu yàggul dara jërë ngeen jëf.